bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummati ajmain. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi siyaare ñëpp, ñi ngi jéglu ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp. xataayu waxtu nag moo ñu may ñu tënk programme bi nag ci ñetti tomb lañ koy doxal. tomb bu njëkk bi mooy li nga xam ni yàlla digal nañu ko ngir nu mar koo def, mooy xamante. tomb bu xamante bi ki nu koy taxaweel mooy sëriñ Modou Dia, ñu gën koo xam ci Modou Dia Baye Fall. tomb bu ñaareel bi ki nu koy taxaweel mooy sëriñ Falilou Kebe, di indi gis-gisu lislaam ci ak bokk ak la ca aju. tombum ñetteel bi sunu benn sëriñ, sunu xarit Cheikh Moustapha Mbacké moo ñu koy taxaweel, muy xikma bi nga xam ni defarug bokk am na ko, maanaam njariñ li ak jariñoo gi. kon loolu mooy waxtaan wi incha allah. la cay topp nag bu noppee mag ñi génne mulaasaat yi ñu ñaanalante te xam ni lii mooy lu jëkk li, te lañ ci yéene moom mooy xamante, amante, jariñante, wéy gën a ubbi nag doxaliinu saytu bokk gi ba mu gën a am solo. ndax bokk gu toll ni maam moo xamante ni bi mu ñëwee ci réew mi am na fi fukki doom ak benn, xam naa sëñ Modou dana ci yegg, te fukki doom yooyu ak benn macha allah sunu borom def na ca barke. ndax kenn ku nekk ci ufoox yi nekk ci Sénégal ba mu fa duggee tawfeex am na ca, ndax iksaaf na foofa, maanaam wuññi na leer lëndëm nga nekk ca gox booba. te loolu rek mooy njariñ li Serigne Touba di wax naan ñoom ñooñu nga xamante ni ñooñu jëkk ña ak ñi leen topp ñoom ñëpp ñi xancu seen mboor, ñoom seenub liggéey mooy wakassafu du junnatal afaqi bil ilmi wal amali wal wifaq. ñoom ñi fi jaaroon seenub liggéey weesuwul woon dindi lëndëm gi nekkoon ci gox yi, indi fa leer ci def ko ci ñetti jumtukaay, muy jëfandikoo xam-xam bu leer ak jëfandikoo jëf ju ñu xam ak jëfandikoo dëppoo. kon dañuy bañ a sori foofu, du ñu guddal, ñu jox sëriñ Modou mu tàmbali tomb bu njëkk bi incha allah. ñëpp nañu ko bokk bàyyi xel, ndax tomb la bu yitteel, muy yàlla digal nu ni wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu joojee moom la ñuy dabu. sunu ko amee ba noppi nag la cay war a tegu ca sunu xamante ba noppi nag la ñuy tegal xamante gi am njariñ mooy nu tënk ko ci lislaam. moo waral ñu teg ci wax tuuti ci gis-gisu lislaam incha allah. kon mbokk yi bismillah. asubillahi samiil alim min asheytaan rajim. bismillahi irrahmani irrahim. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi fi teew yépp ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ci jiital nuyoo bi ak siyaar bi borom dëkk bi di saahibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem jullit yépp ak ku ko yéene. di nuyu Serigne Moustapha Mbakke mi nga xam ne ci jataay bi moo fi Serigne Touba, ak Serigne Moussa Diop fa tabarakallahu moom it di fi Serigne Touba, ak mboolem ñi fi teew ñëpp di leen siyaara. di siyaare Serigne Cheikh Mbakke rakkam itam mi ngi fi teew. di siyaare sunu maam Thierno Dia mi nga xam ne moo waral lii lépp tey. di siyaare itam Serigne maam Thierno Dia mi nga xam ne mooy maam Thierno Dia. di nuyu itam sunu maam Serigne Mor Ndate Dia. di nuyu sunu Serigne Haas Dia. di nuyu itam sunu baay sunu maam sunu lépp di Serigne Balla Dia jóge ci Njagurey ak mboolem waa Njagurey gépp di leen nuyu di leen siyaar.
di nuyu sëriñ Xaadim Dia di ko siyaar bu baax a baax gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi nag képp ku ngeen xam ne déggu leen turam wala déggu turam da ngeen xam ne matadik doomu aadama la rek ak sëriñ Cheikh Nayde Dia Ngaar Dia ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara ak mboolem famille maam Amari Buubu Dia bépp gën a matale boo ko xasee tudd moom tudd nga mboolem ku sant Dia ak ku santu Dia ak ku ci sosoo ndax mooy sunum àddinaan ñun kon buñ ko tuddee rek laafaale nañu ñëpp fa tabaarakallaahu li nga xam ne moonu fi dajale tey di jokkuk bokk ak nemmi kontek bokk ak xam li ñu bokk ak bëggante ak soppante ak wóolante bokk gi nga xam ne bokk nañ ko muy kan di sunu maam jo baax jo sell jooju nga xam ne mooy maam Amari Buubu Dia nga xam ne tey wax naa ne mooy sunu àddinaan waaye dama ne mooy àddinaanu Sénégal am na jataay bu ma ko masana wax am ñu ma weddi waaye ba ma noppee ba tegal leen ko dañ na ma wax nga dëgg ndax ku bokkut ak moom it bokk ak kum bokkal wala muy xaritab sa mbokk wala mu jëfal la loo xam ne ak mbokk dana ca bàyyi ko maam Amari Buubu Dia moomu nag moonu lëkkale tey ba tax ñu teew si fii mooy jataay bii famille yépp teew nañ fi wala li ëpp ci famille yi ndax famille maam Demba Dia teew nañu fi Serigne Mor Dia ngi fii ak Serigne Fadilou Dia ak Serigne Haas ak Serigne Afia Ilimaan tabarakallahu famille itam maam Amsatu Dia Balsanda teew nañu fi di maam Serigne Habib Dia ak Serigne Ababacar Dia rakam teewal leen fi ñoom ñëpp ak waa Balsanda gépp famille maam Ayib Dia itam teew nañu fi maam Thierno Dia moom maam Ahmed Dia mi ngi nii ci sunu ginnaaw ak mboolem njagure yi sëriñ maam Balla Dia ngi fi ak maam Thierno Dia ak sëñ Alaaji ak mboolem ñi nga xamante ne bii ne ñëw nañ te tudd ñu seen tur kon ñooñu bokk nañu ci ak famille maam Ndiame Dia ñi ngi fi teew ndax gis nañ fi sunu baay Cheikh Dia ak sunu baay Basirou Dia famille maam Sandu Mbi itam teew nañu fi ak famille maam Madia teew nañu fi ak famille maam Ji Surang Dia teew nañu fi ndax sëñ Thierno moom ma tuddoon léegi ak sëñ Alhaaji ak maam Thierno Dia mii ñu teew ci këram tey ak soxna Faati Dia ñoom ñëpp ci famille boobu la ñu bokk kon bu ñu mënee wax de daal dañuy wax ne famille maam Amari Buubu Dia gépp teew nañ fi ndaje mi nag lii yello ji ak illa ji ak sabab si mooy bëgg a xamante ak bëgg a jokkalante ndax moo tax ñu ubbi woon groupe bi sëti maam Amari Buubu Dia yi mboolem famille bi kenn ku ci nekk yaakaar naa am nga ci représenté bu dul ne ñett ñi nga xam ne moom leeraguñu ne seen représentation nekk na ci biir muy maam Fatim Mbisis Dia ak maam Kayra Dia ak maam Gàmmu Dia ñooñu ñoo ci des famille maam Amari Buubu Dia nag maam Amari Buubu Dia ñii la jur bi nga xamee ne bàyyi ko na Fuuta bàyyi na fa ñaari doom yu ñuy wax maam Jayla Dia yaakaar naa ci la Xaadimal Moustapha sunu yaakaari tey ak ëllëg ci la bàyyi ko ndax maam Astawala foofu la jokku kon njabootam a ngi nii teew itam am fa ku ñuy wax maam Kayra Dia dikk ci Jolof am fa soxna suñuy wax soxna Mariama Njaay am fa ku ñuy wax maam Gàmmu Dia door a ñëw ca histoire boobu nga xam ne ñépp dégg nañ ko muy diggam ak Déthié Fa Njoogu ca xew-xew yi ca xewan yépp am fi itam maam Ayib Dia la fa taawloo ci góor maam Fatim Mbisis Dia la fa taawloo ci jigéen am itam ku ñuy wax maam Mbaalu Fatima Dia kooku moo composé baqiye yi am itam ku ñuy wax maam Maseer Bunna ma nga ca Bayti Ja ca Bawal am ku ñuy wax maam Amsa Dia ca Balsanda ay njabootam a ngi fii teew am famille boo xam ne itam doomam ju ñuy wax maam Demba Dia bokk na ci ay caatam buñ ko mënoon a wax sax ne moo dim caatam ay njabootam a ngi fii teew bokk na ci man mii di wax ak yéen
ak Serigne Mor Dia ñoom ñii ci sama ginnaaw kon yaakaar naa njabootu maam Amari Boubou Dia ku fi teewul tey itam yaakaar naa ñi fi teewul bariwul mu doon lu am solo nag loo xam ne lu ñu yàgg bëgg la ndax man de yàlla ba mu defee ma xàmmee sama ndijoor ak càmmooñ ba tey ci loolu laa nekk di ko xeeñtu waaye nag daa jotagutoon bi mu jotee rek la ko yàlla tàmbalee sottal googu nag ak jaarale googu nag ñu ngi ciy sant bu baax sunu wajur wii ci sunu gannaaw di sëñ Mor Dia ndax moo ñu ci poussé bañ gën a ñemee fa tabaarakallaahu jaral nu nag lu nekk nu tuddoo Baye Fall maam Amari Boubou Dia yokk ci it 313 ndax 313 njadaqaar ga ma dëkk boo ko adadee ci ñi jàng ilmul adad mooy 313 moo tax ma yokk ko ci di wax Modou Dia Baye Fall maam Amari Dia 313 muy lu ma bëgg nag doon lu ma ñor ma di ci dox daje ci kilifa yu mat sëkk yu am solo yoo xam ne koo ci dem rek da ngay mujj fàtte sa bopp ndax tatagal gi mu lay tatagal ak yéwén gi muy am ci yow ak bëgg gi mu lay won ak jàppale gi mu la ciy jàppale won la ne moo la ko gën a bëgg ba lii tey am sëriñ bii di sëriñ Dia mi di njabootu sëñ Alaaji sëriñ Dia bokk na ci moom it li tax lii am ndax groupe sëti maam Amari Boubou Dia su ma ci duggee yàlla ak moom ndax keroog ba ko maam Xaadim gisee ak moom ca la adduante mu woo ma ne ko sama portable dafa am problème waaye buy kii rek ma di la woo nga dugal ma ci loolu moo ko def waaye li ñu yitteel daal mooy maam Amari Boubou Dia ñépp xam ko adduna si xam ko Sénégal xam ko ndax kat ku jara xamle la ndax ki nu am ku ko am war koo wone ndax la sëñ Mbay Saar waxoon Xaadimal Moustapha tollale wuñu nag ndax sëñ Touba yemut ak kenn àndut ak kenn dendut ak kenn waaye waxin moo ni demee ne ko Mbàkke da ngaa war a bàkku te mënoo bàkku kon maa lay bàkkul ñun nag sunu maam jooju liggéey na fi loo xam ne nekku fi ba mën a bàkku ñun sëtam yi ñoo ko war a bàkkul bàkku gi nag mooy xamante ànd nekk benn kenn koo ci gis xam ne kii yéen a bokk maam yéen a bokk ndey yéen a bokk baay ba ab fédération war na cee mën a juddu boo xam ne demlante ak amlante ak xeñtu sunu jaar-jaari maam ba xam barabam ba fan la nekk ñu defal ko sées boo xam ne at mu jotati ahlu njag gépp danañ fa daje siyaar ko ñaanal ko jàngal ko alxuraan ñu xam ne ay sëtam ñoo fi daje ndax kat li may wax toujours ku am sët bu toll ni Cheikh Ahmadul Khadim am sët bu toll ni ñii toog fii yaakaar naa ne war sa dara war tëréer te maam Amari Boubou Dia léppam lislaam la ndax la ko taxana jóge Fuuta mooy gàddaay ngir sàmm ak njabootam tuuru ñaqam dundal lislaamam teñ xatalan ko fa loolaa taxan mu bàyyi leen fa dem ba mu delsee fii itam ci Jolof ba Kajoor ba Bawal ba Njàmbur ba Siin ba Saalum mbooleem njabootam fu mu ci installé loolee rek lañ ca gis jàng alxuraan jaamu yàlla dunde seenu ñaq bañ di moytu tooñ loolu lañ xam ci ñoom kon li ñu fi indi daal tey mooy ñu xam le ne sunu maam Amari Boubou Dia moomu mboolem ku bokk ci ñii ñu lim ñëpp na ngeen xam ne mbir mii ñu woote sa mbir la doonu mbirum njagu rëy doonu mbirum Bawal doonu mbirum Kajoor doonu mbirum Saalum doonu mbirum fenn mbirum ñëpp la mboolem koo xam ne sa wajur bokk na ci maam Amari Boubou ci wajur wu jigéen wala ci wu góor wala sa maam wala nga am ca xarit boo xam ne sax bokk na ca na nga xam ne mbir mii sa mbir la te warta yem fii ab tàmbali la war a doon tey ndax li nu dajale fii gi kenn ku ne dagg sa yitte bàyyi lépp loo doon def ñëw dajaloo fii ngir yàlla ak mbokk rek a tax te yàlla kat am na lu mu wax ci ak mbokk loolu duma ci sori incha allahu kii ñu jox kàddu loolu ci mu wàllu cee wax incha allah dana ci wax kon nag li ñu bëggoon mboolem famille yi nga xam ne teew nañu fi di famille maam Demba Dia ñu jox leen kàddu ak famille maam Ji Surang ak famille maam Njàmme ak famille maam Ahmed Dia ñoom ñëpp nga xam ne seen njaboot teew na fi ak famille maam Amsa Dia kenn ku nekk ñu jox la kàddu nga sànni ci ay kàddu xam le bis bii li la yëkkati ak li la ci tax a ñëw
ak lan moo ko fondement ak lan moo la tax a jóg ba nga ñëw ci ak li la yëngal, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. tey nag sunu maam Amari Buubu Ja moo yëngu, ndax ñun ñii yaakaar naa fa ma xëyee tey maam Amari doo nga ma ko jaral, waaye bu doon la nee na wallahi du ma ca dem. waaye nag xam naa ne ak mbokk li ci yàlla wax woyeful, ndax ba mu ko bindee mu bañ a wàcc daf ne ko wàccal, mu ne ko du ma wàcc, damay ragal ku ma dog. mu ne ko ku la dog ma dog ko, ndax nangu nga loolu, mu ne ko waaw. kon loolu man jaral na ma ko. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne képp kuy dundal ak bokk xeet wa nga nekk kenn du la ca gën, kenn du la ca man, te yaa fay mujj. te ñun ñëpp yaakaar na ñun ñii fii ñëpp loolooy sunu jikko, ndax ku sant ja moom fu mu déggee ku sant ja rek balaa am jàmm wala lenn mu lijjanti nan la ca bokk ak fu mu ca bokk. kon ñu bëggoon a jox kàddu ñi nga xam ne ñoo fi teewal représentant sunu maam yii fi teew. famille maam Mbaalo Fatima Dia ca wàllu Njàmbur, Serigne Omar Dia mi nga xam ne moo ci bokk te bokk Kébémer bëggoon na fee teew, waaye wajuram daf koo am fu mu ko yónni, moo tax mu woote woon joxe ngànt ne du mën a teew, waaye jëmmam ak léppam teew na fi ndax xelam a ngi fi, te xel moom yaakaar naa mooy jiitu fu mu nekk jëmm. kon ñu jox kàddu gi sunu wajur sunu maam di famille maam Demba Dia di sëriñ Mouhamadul Fadal Dia di sotu itam sëriñ Alhaaji Ibrahima Dia ca Daaru Salaam. bismillahi sëriñ Fadilu Dia. auzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman kasira. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon mbokki jullit yi daje fii di mbokki lislaam, ñi ngi leen di nuyu ci turu maam Demba Dia mi nga xam ne nii mi ngi sotoo ci maam Amari Dia. ñun ñuy ñu bokk ci doon kenn ci ñooñee. kon ñi ngi wax bokk yi fi nekk yépp nga xam ne nii sotoo nañ ci maam Amari Dia ngi leen di wax ahlan wa sahlan, di leen tàllal loxo, di leen xam ne seen mbokk ñi ngi seen ginnaaw di laaj lépp loo xamee ne nii ab am lante la bu war te amal njariñ nit, taxaw nañ ca ngir wuyu leen ci. di ñaanal sëriñ Cerno mi nga xamee ne ni tey moo njëkk a dalal jataay bi, suñ boroom defal ko ci ndam te bindal ko ci aw yiw, ak képp koo xamee ne nii yëkkati nga say tànk ñëw fii, tànk yi ñëw yi ak dellu yi yëpp suñ boroom def ko far ay ñaawteef, yëkkati ay daraja, te mu doon ak njéggal ci nun ak sunuy waajur ak mbooleem ko sotoo ci maam Amari Dia. waaw kon kii di wax ak yéen moom Fallou Dia la tudd, doon doomi alxaaji Sëriñ Dia, mu doon doomi alxaaji Ibrahima Dia. Alaa Ibrahima Dia maam Omar Dia moo ko jur. maam Omar Dia moomu ku nuy wax xam naa ne ma jox sañ kii mu àggaleel ma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. yéen samay bokk di sëti maam Amari Buubu Dia, ñëpp ku ci sëtoo ci kër ndey ak kër baay. noonu ko sëñ Fallu waxee ibnu Alaaji Sëriñ Dia laa leen di leeral, ndax maam Amari Dia doom jooju ñuy wax Demba Dia muy sunu maam, mboolem lu bokk ci Demba tey te nga xam ne tey penc yi war naa mat fukki penc ak ñeent. yàlla dogal na xañ na jataay bi mayewut kenn ku nekk ñu tàmbalee fa tey ka nga xam ne mooy sëñ Jaba ba ca Amari ba ca Demba Dia, loolu mënees na ko, man mii mën naa ko ci jataay bi. waaye nag dis na wax maam moo xam ne kenn ku nekk dana xam ne ca nga bokk, ndax Demba Dia moomu ñeenti maam la fi am, muy Yuusu Demba, Selemaan Demba, Malaamin Demba ak Biraan Demba, muy ñeenti maam. boolem ku sant Dia ci Bawar rek ñoo la meññ, ku dut ku bokkut ci bayte yaa rek. bu dee sëñ Maamun mii nga sëñ Alaaji mi njëkk a wax muy sëñ Fallou, Malaamin Demba moo jur paq jur Alsamba Degen jur Njaga Njome, Njaga Njome jur Njaga Njome ak Maseer Njome.
Maseer Njome mooy maami sëñ Mor ja Njar mais ca Njar xam na ñu bari dégg na ko. Njaga Njome moo jur maam Omar ak Amaru Biraan sëñ Xuppoy Amaru Biraan ak sëñ maam Omar ak Ali Yaasin ñooy Xuppoy mooy madame lu bokk ci mbaalo Njaga Njome rek. Malaamin Demba Baq Biraan Demba mooy maami sëñ Mor Ndafe Dia maami bàcc ja mi muy bàcc bu sumi ci gere. Yuusu Demba moo jur Albabante Jeng Albabante jur Njaga Njome Albabante Jeng jur Njugante Sekk Sambante Sekk ak Mbaalante Sekk ak Maxari mooy maami sëñ Mor Dia Layaabe mi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko ndax bi ñuy lew Tuubaa gi ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon fukk yaak juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo ko doon jiite moo doonoon jëwriñ ji moo jur Baay Abdou Jëm mii ci Daaru Xuddoos. Njugu Anta Sekk moo jur Maseer mi nga xam ne mooy sama maam di kër sëñ Ja Maseer. Mbaala Anta Sekk mooy Njalaxas. Samba Anta Sekk mooy kër Albaaba Séene kër Njool ndax moo jur Njugu Anta Sekk moo jur moo jur Mbondu jur Albaaba Séene mi sañc Mbamba ak Njool Anta Sawaare mi nga xam ne ku bokk tey ci Mbamba ak Tayba ak Njaraqaar ak Layaabe ñoom ñëpp moo leen meññ kon loolu mooy seti Amari Dia ndax mënu su ko tas lépp sax waaye rek jagam ku buugale nañ ko noonu rek loolu mën naa leer léegi nag loolu sëñ Mourou wax moom rek nu ci dugal ndax yàlla dogaloon na tawféexe na ba sunu waajur ak Muudu Mbaba ku ñuy wax Muudu Mbaba ci askanu kër Njolante Sawaare mboolem liy njax ñoom ñaar yaakaar naa ne ñoom la ci yàlla dénk ñu gën ko joxam ba tax na bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu bëgg a def téere boo xam ne ci suñu digal man ci ni ma ci ni mu njëkk a dugg ci man yàlla dogal na Xaadim Sil moo ma jëkk ne Baye Omar a ko yebal ci man ba ma ko laajee ba mu jóge ci moom it mu ne dañ ko bëgg a bind boo ko li ko ba nga xam ne dañ koy bind ndax wax képp du ndax loo bind lu kenn képp xam boo ko bind bu fa jógee mën na werante mën na caam da ngay wax sa xam-xam keneen wax xam-xam ñu dëppale ko ba lépp doon benn ñu door ko bind loola ba ma ko defee Muudu Mbaba bi nga xam ne Muudu Mbaba ba mooy lañ ko tuddee ñu dem ci dem nañ Daaru Salaam am na ñu am xeeñtu Baye Omar ci boppam joxe na xam-xam ba yëpp dëppoo na nga xam ne mboolem li dem bokk ci Demba Ja rek dëppal nañ ko ñu bëgg koo bind téere boo xam ne nii dañ ko bëgg a mool kenn ku nekk am ci loola tax nag ñu ne lii lu bokk ci Mari Ja kon nañ ko topp ngi ñëw ay sëtam bañ xam ko man mi ñu wax jox ma ci boobu sars ma ne leen boobu sars dana soobee yàlla lu ma ci mën danaa ko dox ba ma jiim tey laaj ku ma laaj nga ne ma waxuma benn boo xam ne ni fu ma dalil la ma ne nag wax dëgg yàlla bala may jóg di dem Jolof baa may dem di Kajoor dama ciy dem ci lu ma xam ba yàlla dogal nag yàlla muudu mi man ne daal di dem foofa gindi maam yëpp waaw bi yàlla dogalee mu gindi ko nag ñu def groupe bi ma ne leen nag am na lu ñu ma doon sant loo xam ne bu ma sañan maam Thierno kenn ku nekk wax maamam bañ mën ko kii bañ mañ ko bind bu ko defee ñu boole kaar téere yooyu muy benn ñu def ko benn téere sëté Amari Dia yëpp ñu def ko loola nag ci la nu yàlla taw fay leexe lii kon nag jagam yàlla dogal na loolu mooy waral suñu daje bi yéen ngeen fexe ba seen ak bokk ngeen fexe ba lëkkale ko muy njàmbur ñu xam ko buñ ko mënee def benn kii téere ñu def ko loolu mooy sababu si téere bi kon nag léegi loolu man loolu rek laa ciy leeral bu dee kër Mbaalo daal noonu la ku bokk ci Mbaalo mooy noonu ma ko waxe li bokk ñi bokk ci Kajoor nag ak njàmbur yéen ay sëti njàmbur ñoo ko xam ak Muudu bi nga xam ne moo solo woowu daal man sama xam-xam daal ci Demba la tàmbalee ak i sëtam xam naa ku bokk ci Demba daal mën naa la ne ci Demba la ci diw la tàmbalee ba ca Demba loolu rek laa ci xam ndax suru ba sama daal sama xam-xam bàyyi rek laa nett jërë ngeen jëf bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin ayuha al ixwa uxayikum bi taxiyatin tayibatin mubarakatin ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi tënku rek ci laaya bi wax ni
waatul buyuuta min abwaabiha. dafa mel ne tey dañoo ñëw def li arab di wax xajarun waaxid bi usfurayn, mooy ñëw ci albalad almahruusa, madinatu tuuba almahruusa, mu nekk dëkku Cheikh Ahmadou Bamba. kon foofu la ñuy commencé ziyaara képp koo xamante ne yaa ngi sant Mbàkke, di ziyaare mbakki yépp. bu ñu paree ñu ziyaare képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, di ziyaara tamit suñu mbokki bopp may sëti maam Amari Buubu Ja yi nekk fii. yàlla def ne man sama papa moo bëggoon a ñëw mais yaramam moo daa sutante, mu yebal ma man ak sama rakk Cerno Babacar Dia, lépp nag ci jokko mbokk. xam naa duma guddal, damay wone sama mbég ak sama kontaan di gërëm ki nga xamante ne moom moo woote bés bi, mooy Serigne Thierno Dia. man de dama jàppoon sax du demee nii sax, dama jàppoon ne moom ay quelques nit rek la ñu woote, mais li ma gis moom ma xamoon moom lu mu mënti def rek ba indaale sax oto dama koy def pour mën a indi ñu bari. mais nag incha allahu taala beneen yoon dinañ ko programme. su ko defee rek di gën a sant yàlla bu baax a baax ba ñu bokkalee ci maam Amari Buubu Ja. man moom maa ngi ci di def baxsu ci wàllu suñu maam boobu. xëy na nag baxsu moom bu fekkee ne motagul rek, amagoo ci yenn sources yi rek, il faut que nga xaw a taaxirlu ba lu bari nga jot ko, nga doog ko mën a jottali mbokk yi. man nag ci li mu jot a jàpp ci sama côté mooy alxaaji Ibrahima Dia mooy sama papam mu ngi tudd alxaaji Umar Dia. alxaaji Umar Dia papam mu ngi tudd Hamad Dia papam mu ngi tudd Boubacar Dia papam mu ngi tudd Hamsatu Dia. foofu laa yemagum fi mu ne. su ko defee nag képp koo xamante ne yàlla may na ko ci wàllu xam famille, xaw ma nuñ koy waxee ci ci wàllu kàllaama pulaar noonu lañ koy waxee. waaw di askindi incha allah ku ko yàlla defal rek boo ma ci mënee baaxee tamit leneen incha allah ma jël. su ko defee maa ngi jéggalu bu baax a baax kàddu gi ma jël ci kanamu samay nijaay ak samay pap samay ñëpp ak samay mag, di ko jéggalu bu baax a baax. di ñaan yàlla ndaje bi ñu def nii yàlla bu mu doon suñu mujjub daje. yàlla defal ñu gën a ñu gën a xam suñu maam incha allahu taala, ñu gën a mën a jokk suñu mbokk. su ko defee rek loolu dafa nekk loo xamante ne l'islam da kaa santaane, mooy jokk mbokk. ak képp ku koy def rek yàlla dina la defal xéewal yu bari. ci loolu nag moo nekkoon suñu tànk ñun tamit ñu ñëw pour participer ci ndaje mi tey. su ko defee ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ziyaara suñu pap yu baax yi, di ziyaara suñu yaay yi ak suñu mag yi. duma guddal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon bala ñoo jox keneen kàddu gi jottali ci ñenn ci ñi fi teew, muy Serigne Omar Dia di sët ci Serigne Dia Balla Thiané, ak sëti maam Moussa Anta Yeri, Serigne Aliou Dia ak maam Serigne Dia ak Serigne Abdou Bakhi Dia mi nga xam ne
moo taxaw liggéey bu rëy bii ngeen gis ko nii fa tabarakallah. gannaaw bi ñu joxee sëriñ Habib Dia kàddu gi ba noppi ñu ngi ciy teg insha allahu taala maam sëriñ Dia moom saa Ndumbe Dia mu jege si ci biir fii jottali kàddu waa kër maam Moussa Anta Yeri yëpp ak waa kër maam saa Ndumbe Dia gépp sëriñ bi ñu ngi lay siyaar. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw biñ sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen ziyaara te di leen baalu àq te di leen baal àq tey ñaan suñ borom boole ñu jéggal di leen ndokkelit ci bis yu tedd yi ñu jóge di ñaan mu dellu si ay déwéni déwén te jafe-jafe yi am ci àdduna bi yépp suñ borom jeexal ko rawatina suñum réew ci Sénégal ba ñépp dellu ci seen sago ñi ci nekk ci lali hôpital yàlla saafara leen ñi nga xam ne it jàngoro ji yàlla musal ñu ci dàq ko mu jeex ci àdduna bépp rawatina fii ci suñum réew. gannaaw loolu it ñu leen di nuyu ni ko mbokk mi waxe ci turu kër Moussa Anta Yeri kër Moussa Anta Yeri yaakaar naa ne mbokk mi doon parasanté xëy na bañ a guddal ginnaaw ñu bari dañuy jël kàddu bi ñëwee it ñu ànd ak mbooloo mu bari ndax mbooloo la moo xam ne masha Allah fii ci Touba Kër Ñang ak diggante Gédé Kër Ñang jëm noonu yëpp ci Touba daal ci gàttal mbooloo mu bari lañ fi ñu bari insha Allah rawatina Kër Ñang gee ñu dëkke bi ñuy ñëw nag suñu maam Alaaji Mor Dia ñu xam ko muy commerçant bu mag ci Touba te rek Serigne Abdou Wahab Dia mu jiite délégation bi ak Serigne Bada Dia di suñ doomi bàjjan ak sëñ Abdou Baaxe Dia mi yore caméra bi ak rakkam Baye Diagne ñu teewal fi suñu waajur bi ñëwee ñu fekk fi Serigne Moustapha Mbakke muy suñu sëriñ di suñu mbokk di koo xam ne it masha Allah jataay bi taaru na te dara jaal na ko ak rakkam di nuyu it Serigne Baye Thierno mi nga xam ne ku ko xam ko ci fonk ak mbokk ak bëgg lu baax ak jokkale ak bokk loolooy sababu ñu tàmbali woon daaw teewe woon fi yàlla dogaloon ñu bokkoon ci ñu ko teewe waaye ren nag mu gën a yaatu nii mu gën a yaatoo nag yàlla nay gën a yaatu di gën a yokku te ñun ñëpp ñu fekk ko te ànd ak wér ak xéewal ba liñ yéene ci bokk gi lépp rek ni ñu ko waxe junje ko ci waxtaan yi jiitu lépp rek yàlla defal ñu ci loolu kon daal mooy lu am solo loo xam ne waa kër Moussa Anta Yeri insha allahu taala ñoom lu jiitu ndaje me it am ndaje moo xam ne dañ koy def waaye ni ko ñenn ñu ne di defee ci seeni kër maam buñ ko defee ba bare boole waat ko nag muy fomi Amadou Boubou Dia loolu lu am solo la luy gën a yaatu loo xam ne it Alaaji Cerno mii ci suñu wetit moom it ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam waaw bu ko defee fédération boobu ni ko Alaaji Cerno waxee ni ñu ko waxee noonu rek loolu day tax mu gën a yomb ndax fomi bu ne ña bokk ay maam buñ dajaloo ba xam seeni maam ñu lijjanti ba xam càllale ga nañ bokk ci Amadou Boubou Dia buñ ko defee loolu mooy doon fédération bu ko defee xamante gi day am solo maa ngi leen di indilit yóbbante docteur Khadim Sylla xëy na dañ ko yeex a wax waaye moom bëggoon na cee teew ndax lii it moom it da cee bokk waajuram ci famille bi la bokk moom sax yàlla dogal na Alaaji Omar Dia bàyyi Ablaye Dia bu Sénéko liggéeyloo na ko ci ab téere ba liggéey na ci liggéey bu yaatoo yaatu sax bu am solo ba tolloon ci moo jëmm ji waaw sëñ Modou Dia Baye Fall mi daanaa dégg turam sax waaye masha Allah moom it xam nañ taxawaayam liggéey boobu it yaatu na mi ngi sàkku it luñ ko ca mën a indil ñu dollin ndax it lu am solo la ndax li ñu teew waaw maanaam ndax
teew gi di waxtaan am na solo waaye fexe ba yaxal ko ci ab téere ndax téere dafa am solo ndax fi ma ne ñun ñëpp ñi fi nekk ci ay mag sama classe gi ay ndaw xamaguñ mbir mi ni mu demee dëgg bokk gi ni mu demee dëgg te dañ ko war a xam kon càllala gi bind mooy li am solo ndax loo bëgg mu sax rek da nga koy bind ndax boo xoolee téere yi ñuy jàng xam-xam nga xam ne jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii ci suñ jamono li ko tax mu sax mooy bind bu fekkoon ne ay nettali la rek sama classe gu taayeel gi mën naa am ñu nettali leen dara ñu war koo jàngale duñ ko jàngal wala sax seenug taayeel tax la ñu war a gëstu ca bokk ga duñ ko gëstu kon loolu sëriñ Modou Dia Baye Fall ñu ngi leen ciy jaajëfal ak sëriñ docteur Khadim Sylla di leen waxit ngeen gën koo yaatal ànd ceeg alaaji Cerno ak ñi ngeen ci war a àndal ñëpp kon ñi may wax ne sëñ Baye Basirou Dia mooy Baye Basirou Waseynu Dia moom it teew na bokk ci délégation waa kër Moussa Anta Yéeri kon xam naa dañuy tënk foofu di ñaan niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina te daje bi bañ a doon suñ mujjub daje muy tàmbali daje bi di yokk ba ni ñu ko bëggee rek mu dem ba ci suñuy sëtaat te lépp ànd ak jàmm ak xéewal te yàlla nangu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf maam Serigne Dia ci kàddu yi am solo yi nga yëkkati tabaarakallaahu jooyal ko ci mbooloo mi kon ñu jox sunu sang sunu Serigne Moussa Diop moom Serigne Abdoul Wahab Diop Serigne Ibrahima Diop almasriyu jàmbaari Cheikh Ahmad al Khadim jooju di doomi soxna Kumba Silla Dia moom sëñ Moussa Anta Yari moom Sandumbe Dia moom Ayib Dia moom Amari Buubu Dia kon bu fi jëlee kàddu tabaarakallaahu ngir jóob ji war nañoo leeral li tax mu jël fi kàddu kon Cheikh Moussa sa waa kër maam a ngi nii sa kër maam a ngi nii sa njaboot a ngi nii sa lépp a ngi nii ñu jox la kàddu gi nga nuyoo say bokk fa tabarakallahu ma sha Allah bismillah sax bi a'uuzu billahi samii al-aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi ala ni'maa'ihi wassalaatu wassalaamu ala afdalil anbiyaa'ihi wa alihi wa sahbihi wa xulafaa'ihi wa ala xayri xadimihi muhammad bun habibullah wa jamii ahibaa'ihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi muslu seytaane di tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla buur bu màgg bi di ko sant ci xéewalam yi di julli ci ki ko gënal ci mbindeefam yi di jaajëfal tey yeesal suñu yaakaar ak suñu njëbbalit ci suñu yaakaar yi tey ëllëg muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di ñaanal ki toog ci jataayam muy Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér ba lim naal mu eggale ko ni mu ko bëggee te ànd kook ñun taalibe yépp waaye di jël am nuyoo boo xam ne nuyoo bu sell la féete nuyoo yépp kaw te benn nuyoo féetewu ko kaw te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jël nuyoo bi it di ko tàmbalee ci njabootu Cheikhul Xadim gi fi teew soo ci tuddee sama sëriñ sama xarit sama wóllëre Cheikh Moustapha Mbacke mii ci sama ndeyjoor ak rakam sëriñ Cheikh Mbacke mu daal di yóbbaale yeneen sang yi fi teew yépp waaye di sant tey ñaanal ki nga xam ne moom lañ fekk si fii tey muy sëriñ Thierno Dia ñu di ko defee ci ëttam suñu borom saxal ci ëtt bi barke ak ndimbal yërmande tawféex xéewal yu du dakk tey ak ëllëg te képp koo xam ne ñëw nga fi rek te yëkkati fi ab jéego te mbokk rek tax boo fi jógee nga yokk ba yëkku ci wér ci fan wu yokk ci xéewal ci sago ci ngëm ci lislaam ci saw sas bañ a booy ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam ci suufam te kenn ku ci nekk nga yëg lim la dolli ak lim la defal man nag daanaka jërul woon ma fiy jël kàddu ndax yaakaar naa sëñ bi wàccee kàddoom léegi sëñ bi doon wax moom ci ñi mu doon wax rek daanaka ci seenu ëtt laa bokk muy Moussa Anta Yéeri waaw daanaka bi mu limee ba lim sëñ Mor ja ñoom ñooñee rek bu ma ko déggee dama ne daanaka rek foofu moom dugg nañ ci biir sëñ Modou Dia Baye Fallou maam Amari Dia 313 moom it lim na ko lim bu gàtt tàmbalee ko ci Ayib
tàmbale ko ci sëñ Amari Boobu Dia Ayib Sandumbe Moussa Anta Yeri soxna Kumba Sill Dia Moussa Anta Yeri ak soxna Kumba Sill Dia ñoo bokk lépp kee moo jur sëñ Cheikh soxna Kumba Sill Dia moo jur Cheikh Ibrahima Diop Almashari mu jur sëñ Abdou Wahab Diop muy sunu waajur waaw loolu kon tënk nañ ko ci tënk goo xam ne tënk gu gàtt la waaye biñ fi ñëw it ñu am fi ñëw cawarte ñëw yëg-yëg ñëw fas yéene dundal ak mbokk waaye ci wàllu ñëw googu it ñu ci jaajëfal bu baax sëñ Modou Dia mii ndax fu mu toll mi ngi déggante ak ñun di ñu soññi di ñu dolli mu doon koo xam ne mbir mi moom yitteel na ko yitteel goo xam ne yàgg nañoo xam yitte jooju sax te tegaguñ ko bët di ko ñaanal lim ci bëgg namm ko ci tam mboolem ñii fi teew nammule ko te ku nekk rek la nekk ca moom moo ne ci yow suñu borom may leen ci ndam ni ko sëñ bi waxee rek nag yaxal rek mooy tax ndax mbind mooy des loolu mooy dëgg yaakaar naa loolu it bokk na ci sababu ndaje mi ndaje it bu amee sëñ Moustapha xam naa moom laa dégg ñu wax ne dana ci ñëw incha allah ci wàllu mbokk ñu xam ne ak mbokk moom ku ko mënta defar rek waroo koo yàq te fii ñi fi nekk ñëpp amu fi kenn koo xam ne mën ngaa defaru mbokk yàlla rek moom man am kàttanu defar jël ay mbokk jokkale leen ba ñu bokk li nga xam ne defaroo ko te mënoo koo defar waroo koo yàq la cay sëb cër rek mooy nga sàmm ko toppatoo ko lu cay yàqu it bañ a jóge ci yow bañ a sababoo ci yow waaye ginnaaw mënuñu koo defar rek waruñu koo yàq ndax bokk na ci li nga xamante ni nii mooy defaru mbokk na ko kilifa ga waxe woon rek ñett yiy defar mbokk amu ci lenn luy sax karaw muy tànk ak tenq ak làmmiñ kon dox ba mu rafet wax ba mu rafet ki nga dëkkee di ko joxit nag moom lu mu la jàppaloon it ab soppe dong la lay mujj def kon ñett yooyu bokk na ci liy sabab ak mbokk fu ñu woote it nga teew ak foo mën a bokk koo mën a doon ak loo mën a am jàppal ne la leen boole moo ëpp la ngay bu dee askan la jàppal ne moom yéen a ko bokk bu ko defee nag ëpp cër moom leneen la yàlla koy joxe cër booba it ku la ko xañ ku nekk rek yàlla wan ko lay xañeb cër conséquence ya waaye ab juddu bu rafet wala am bu bari bu mu feeñ ca mbokk ga wala bu cay feeñ rek na cay feeñe ci jëf ak ci luy dundal mbokk ga waaye bu mu ca feeñe ci xeebeel ci juddu bu mu ca feeñe ci xeebeel ci koom-koom buñ ca feeñee ci xeebeel ci xam-xam loo xam-xam rek jàppal ne xam-xam dajale wunu ak mbokkanu dajale loo mën a yor juddu ak sant woo mën a yor rek sëñ Moustapha ngi ni toog ci suñu biir kon moom doxewut noonu loo mën a am rek nekkal multimilliardaire jàppal ne loola dajale wunu ak mbokk moonu dajale kon bu ca loola feeñ loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa dañuy jéggulu sax kàddu gi sax bett nañu ndax biñ fiy ñëwit amuñu woon sax pas-pasu di yëkkati yenn kàddu waaye comme wax nañ ko rek de su ko delloo moo tax ñu yëkkati ci kàddu yi te guddal gi day indi lënt wala jël waxtu woo xam ne ñi fi war a mën a wax te yëkkati fi ay njariñ yu mën a jariñoo ñu seen bopp bari nañ fi moo tax duñ ko guddal lu néew te am solo moom mooy li am moom moo gën lu yaatu ba noppi te mënee su caa jariñu dara ñi ngi jégalu ci lu mat a wax te waxuñu ko di jégalu ci lu ñu wax te matul woon a wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sang bi jërëjëf kàddu yi rafet na lool te sell na. am na délégation bi am na ku fi ñu fi teew léegi bàyyi ko ca Serigne Fadilu Mbakke moom Serigne Muudu Mbakke ma Faati Xari Mbakke moom Cheikh Massamba Mbakke jàmbaari Serigne Touba Dia. bokk na ci délégation boobu Serigne Cheikh Mbakke ak Serigne Cheikhouna Mbakke ñu ngi leen di nuyu ak Serigne Mahmadan Mbakke ñu ngi leen di nuyu bu baax Mbakke di leen taatagal di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne ñëw ngeen ci seenum ëtt yéen a moom li fi nekk ak ñi fi nekk ñépp gannaaw bu mbokk gi wéyee taalibe gi moom moo nu ëppal solo Mbakke balla bismillah ci seen ëttub maam seen lépp di nuyu itam
sunu mbokk ma xam naa ne xat-xati jamono moo tax teew di soxna Njóoba Mbàkke ak soxna mi Mbàkke di ku jàmbaare ci yëf yii ndax guddi ak bëccëg ñun def fu ñu toll mi ngi ñuy woo dañu jox envoyé ay vocal kenn ku nekk mu loqartil ñu ko bañ man koo dugal ci biir groupe bii ba tax na ñu bari ñi ñu xam ginnaaw li ñu doxoon ci sunu tànk ba xam ko moom soxna mi Mbàkke jàppale nañu ci te yaakaar naa ne ci njaboot googu ngeen bokk mook soxna Njóoba kon ñu ngi leen di seedeel ne soxna mi Mbàkke day waxul ne Mbàkke rek laa sant bu ko neexoon itam wax ne Mbàkke laa sant toog nu di ko dabu di ko wutuk mbokk ci moom waaye dafa fàtte lépp ànd ak ñun liggéey bi fàtte boppam ba man dama koy mujj yërëm kon ñu ngi koy nuyu bu baax ci seen tur ak seenu sant waaw kon ñu wéy ci liggéey bi war a jox kàddu ki nga xamante ne mooy Serigne Mor Dia mu joxe kàddu ci kàddu waa Thiamène Louga ak waa Ngaar Dia yépp rek njaboot gi yépp tabaarakallaahu masha Allah mu joxe kàddu kon Serigne Mamor bismillahi. mbokk yi ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq tey wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaay ba ko suñu boroom jox di ñaan sunu boroom daje bi yàlla na lépp di ngërëmal suñu boroom yàlla na ko suñu boroom gërëm lépp ku fi ñëw itte boo am yàlla na ko yàlla faj yàlla def ko muy yëkkati kuy daraja ak i maqaama ak fari ñaawteef yi ngi di ñëpp di leen siyaar kàddu yi nag day ndigal loo xam ne si dañ koo jot léegi suñu mag yi muy loo xam ne si amuñu ci mel ni pexe ci ngàntal ko waaye ñi ngi wax ci turu lépp loo xam ne si ñëpp ñoo xam ñi ngi askandoo ci Balla Thiané ñun ak waa kër gi di borom kër gi di Serigne Thierno ak ñiñ ko seqal ñëpp ki seen tur laay wax man maa ngi nekk Thiamène dëkkuma fa nag Njëguree laa dëkk maa ngi nekk Thiamène kuy wax Serigne Moustapha Dia mooy sama waajur Serigne Moustapha Dia ak Serigne Omar Dia mi waajuru sëñ Thierno mi ak Baye Madou Khari Dia ak Baye Thierno Dia ak ñeneen ñi ma limul ñun ñëpp ñoo bokk ñoom ñooñu ñoo bokk Maxaalif Fatiloo Maxaalif Fatiloo Balla Thiané moo waajuram Balla Thiané Samba Aysa mooy waajuram Samba Aysa Maxaali Xujja Njaay mooy waajuram Maxaali Xujja Njaay ku ñuy wax Ayib mooy waajuram Ayib moomu di sorong mooy waajuram di sorong Ayib mooy waajuram waaye Ayib moomu Ahmadou Dia mooy waajuram foofu daal laa si yem ci loolu waaye ñu ngi jéggulu mbokk yi ci niñ ma joxee kàddu gi maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di baalu àq ñëpp xam naa nag boo demoo ci ay banqaas la ndax waa kër Maxaali Fatiloo ñeneen nag fa Maxaali Fatiloo ñi mbokkal Balla Thiané ñeneen nga fa ndax Baye ma ndumbeeng fa Baye ma ndumbeeng fa Baye Ibrahima fa Baye Aliou nga fa Baye Amadou Dia Baye sëñ Ibra kii nu mu tuddati ñooñu ñëpp ñu ngi foofu te ñoo bokk Balla Thiané waaye comme ni mbir mi demee ak jotaay bi demee moo tax waaye nañ ko bàyyi xel ba jeneen jamono incha allah waaye ñi ngi tàllal loxo ñëpp di bàyyi xel ñëpp di leen siyaar di leen ndokkeel di xam ne ñoo bokk li ñu bokk te mënuñ koo seddoo kon yàlla na yàlla sàmm ñu te sàmmal ñu ko te xam ne dox ak mbokk nag man de sama waajur Serigne Moustapha Dia bokk na ci li mujj wax ak man ci àdduna na ngeen fonk dox ak mbokk na ngeen fonk dox ak mbokk ndax dana tax a gudd fan dana yokk wërsëg jox ma ci ab xissa ne ma boo demee ci Tanbihul Xaafiliina da nga fekk ñaar ñu àndoon di dox yitte biñ ñëwee ba jub benn dëkk kenn ki ne mborom mi nañ fi jàdd nemmi ko mbokk yi kii ci des ni ko damaa yàkkamti ci sababu loolu ki ne nañ ci jàdd daal di jàdd moom nemmi ko mbokk ya ndeke moom ab diggam ñetti fan moo ca desoon
kële ab diggam fanweeri at desoon te ñu jël diw kële wottee kii te nee na ma loolu doxu mbokk moo ko waral ba ma waxee loolu mooy suñ mujjantalu waxtaan ci àdduna waaw ñu tàggatoo ay fan yu néew lañ ci teg ma dem ba ma daataan àgg fa ma jëm ñu tàggee ma ko kon maa ngi fedd li ñëpp di tàllal ñëpp loxo fas yéene xam ñëpp te jëflanteeg ñoom ci aw yiw ngeen baal ñu àq bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Maam Mor ci kaddu yu rafet yi nga yëkkati ci kanam mbooloo mi tabarakallah. kon ba tey ñu jàll ci liggéey bi. ñu dugg ci njabootug maam Ndiame Dia fa tabarakallahu sunu baay Cheikh Dia jox kàddoom sunu maam ki nga xamante mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Dia moo war cee sànni ay kàddu tuuti kon Cheikh Mouhamadul Bachir bismillahi nga joxe si kàddu ci turu njabootu maam Ndiame Dia gépp bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di leen balu àq ñu ngi wax ci kàddu sunu kilifa Serigne Cheikh Dia moom mi fi teewal waa kër Serigne maam Ndiame Serigne Kayim Ndiame Fatim Serigne Cheikh Dia mi ngi ci jotaay bi waaye moo wax ne naa ko jottalil kàddoom mi ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp waaw ñun daal ñoo fi teewal maam Ndiame Fatim ñi ngi siyaare bokk yëpp ñi ngi ñaan yàlla defal jàmm noonu ñëpp barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir ci kàddu yu gàtt yi xayru kalaam maa xalla wa dalla kàddu yi gàtt na waaye am na solo lool fa tabaarakallaahu macha allah. ñu jox kàddu gi njabootug maam Balla Fatma Dia gi fi teew gépp tabaarakallaahu te Serigne maam Thierno Dia mi dëkk Jannatul Mahwa bokk ci ñi jiite groupe bi nga xam ne bokk na ci li waral lii tey teew fii ak njaboot gi teewaale leen fi war a yóbbaale seen kàddu tabaarakallaahu sëñ maam Thierno ba lañ ko jox kàddu nag dinañ ko sant bu baax di ko gërëm ndax groupe bi sonn na ci lool guddeem bëccëgam jox ko fulla ak fayda ak li mu yayoo taxaw kër gi bu baax fa tabaarakallaahu ba kenn ku ne man cee dugg man dey lu dul ci groupe bi mënoon na ne maa ko mag wala maay maamam wala maa ko yilif waaye lépp day damay mujj sax man tiit wala ma yërëm ko ndax coono bi muy sonn ngir liggéey bii ba mu agsi fii kon bu jëlee kàddu ci njabootug maam Balla Fatma fa tabaarakallaahu war na koo jël ñu jox ko kàddu gi mu jottali ñu li mu war a jottali ci mbooleem njabootug maam Balla Fatma góor ak jigéen mag ak ndaw te xam ne sëñ Thierno ñu ngi lay sant guddi di la sant bëccëg ñun dey amuñu sa pay ndax ni ma ko waxee rek groupe bi bu agsee fii wax dëgg yàlla sa taxawaaya ndax yaa ngi koy jëmmal guddi ak bëccëg groupe yi ma bokk yépp bari na waaye ni groupe bii di doxe ak ni ci mbokk gi feeñe ak ni ñu bëggante ak ni ñu fasante wëlëre te kenn mësu cee gisante ba tey jii ñi gisante tey lañ gisante man naa ne ñu bari fii tey maa ngi leen di door a gis ñi ngi may door a gis lu dul ñi nga xam ne waaxoon na yàlla mayoon na ma waaxu sama tànk baa ngi seen kër ñooñu moom xam naa leen xam nañu ma waaye nag yow daal def nga ci sa wareef ak sa mat sëkk ba sa sëti maam yépp kër gu nekk fa tabaarakallaahu ni ma la ko waxee woon rek kenn ku ne am na représentant ci biir groupe bii kon daan mën naa ne groupe famille Ndiab yi di sëti maam Amari Boubou Dia mën nañ ne kon groupe fédération de maam Amari Boubou Dia kon Serigne Thierno Dia ñu jox la kàddu gi nga jottali ñu kàddu yi mbooleem njabootu maam Balla Fatma gépp macha allah jërëjëf. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummati ajmain mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di siyaare te di leen jox aqi mbokk ak mbokk kemtalaayal sunu kartan te xeeb ci sunu kartan lool balaa nuy jàll nag dañuy leeral sëti maam Balla Fatma daa nekk ñaari xaaj ba ñetti xaaj ñenn ñi yàlla dafa dogal
ñu nekkee Touba ñenn ñi nekkee Tiwaawan ñi ci des nekkee Daarul Muxti waaye ñoom ñett ñépp yàlla dafa dogal mu am benn mbir bu wàcc ci suñu kaw ci moom muy soxna jee Aïssatou Dia mi nga xam ni moo jiitu démb ñu war koo ñaanal suba incha allah di sàkku mbooloo mi dolli ko ñaan mu doonoon doomi Serigne Mamour Saasum Dia Mamour Saasum moomu bokk ci njabootu Balla Fatma mii ñuy wax Serigne soxna jee moomu Serigne Khadim Diop mi ngeen xam ta mu nekk ci Serigne Muntaxa moom ak waajuram ñoo bokk lépp soxna Fatma Kunta ak soxna jee Aïssatou ñoo bokk lépp kon loolu moo tax ñi gën a bari te féete fii yàlla dogal ñu nekkal ma foofu waaye fii kenn dafay mënta ñàkk a nekk moo tax ma teew si fi wuutu fi mbooloo na ngeen ma ñaanal nag ma am ndamul wuutu mbooloo ndax mbooloo laa fi wuutu muy ñu jëga Tiwaawan sax ba ñu ñëwee ñëwuñu fii dañoo jawali ca kër ga nga xam ni mooy kër soxna jee Aïssatou ci ay njabootam foofa la ñu nekk man ma ñëw wuutu leen fii balaa may jàll ci looloo tim ma wax nan la Balla Fatma tëdde ba yegsi ci Amary Dia defe naa dana ci baax Balla Fatma moomu du ma ni man ñi ma bokkal nii te wuutu leen fi Balla Fatma daa am doom ju ñuy wax Boubacar Dia am doom ju ñuy wax Mamour Saasum Dia am doom ju ñuy wax Amadou Naar Dia am doom ju ñuy wax Mëley Dia am doom ju ñuy wax Ibrahima Dia loolu mooy góor ñi ci jigéen ñi nag moom jabootul loolu ci ay jigéen ndax Fatma Dia la am ak Dégéen Balla ak Xëri Balla moomu moo jur sama ndey foofu laa ci dikke ñaari yoon Xëri Balla moomu moo jur sama ndey ci laa dikke ñaari yoon foofu léegi nag kon Ceerno mii di wax ak yéen Modou Faty Dia mooy waajuram sëñ Modou Faty Dia Serigne Modou Faty Dia Serigne Mamour Saasum mooy waajuram Serigne Mamour Saasum moomu Serigne Balla Fatma mooy waajuram Serigne Balla Fatma moomu Serigne Mëlay Asta Dégéen mooy waajuram Serigne Mëlay Asta Dégéen moomu Serigne Ibrahima Dia mooy waajuram Serigne Ibrahima Dia moom Serigne Balla Nadro Surung mooy waajuram kon Serigne Ibrahima doog a doon waajuru Serigne Balla Nadro Surung Ibrahima moomu Ahmadou moo ko jur Ahmadou moomu Amidou moo ko jur Amidou moomu nag moom la ma ayib jur moom la nu taseeg ñii ci kër gii nga xam ni fi la ñuy defee waxtaan wi ma ayib moomee nag moo nu yóbbu ci maam Amary buubu ni mu ca yóbboo waa kër gii nu nekk kon ñu xamee ko noonu bu ko defee nag Mamour Saasum moomee nag ak njabootam ñoo nekk fii Touba Mëley ak Amadou Naar ñoom ñoo nekk Tiwaawan doon ay muxaddami Alaaji Malick Sy Ibrahima moo nekk fii Touba wéttal si woon Serigne Mamour Ibrahima mooy maam mi Basirou Touré bi ngeen xam ci groupe bi ak soxna maam Faty Ñaan mais toog ne soxna maam Faty Ñaan Ibrahima moo jur Fat Dia moo jur soxna maam Faty Ñaan te Ibrahima moom Balla Fatma ko jur kon loolu lañ doon wax ci li nu jokkaleeg Balla Fatma ba tax ñu mën a yombalal sunuy bokk ngir bu ñu gisatee ñu xam ni lii la ñu bokk ak ñoom waaye ñii kii daaneel kàddoom noog ñoom noo tase ci ma ayib Dia foofu lañu tasee àndandoo fa dem nag ci Amary buubu Dia boroom liggéey bu rëy bi ñuy seede tey nii nga xam ni sëñ Modou dikk na ci fukki doom ak benn yoo xam ni fu ñu dugg sooyuñu kenn ci sooyut kenn ci yonjaxul kenn ci laaxonut kenn ci ñoom laaxonut kenn ku ci nekk ak mat nga nekke woon ci réew mi ku ko làmb da nga ko daj incha allah xam naa kon ngant loolu nga xam ni moom la bokk yi am ba teg ma ko ma doon leeral ngant li ak di waxaale li nu booleeg Balla Fatma dana doy sëkk
li ci des ñu sant bokk yi te rafetlu liggéey bi te xam ni kenn ku ci nekk taxawee nga noo xamante ni neexoo caa wuutu ni ki sëñ Modou mi doon wax léegi ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ni ñooy taxawu liggéey bi. waaye nag wuutu ay bokk dafa jafe lool maa ngi ñaan ci seen kàddu ñoom ñi nga xam ni ñoo amee liggéeyub mbooloo yi moo xam mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti Balla Fatma wala mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti maam Demba wala mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti maam Balla Caane ba romb ko mbooloo yooyu yëpp ñoo dajaloo danku ba ci maam Moussa Anta Yéeri ak ñeneen ñii doon wax ñëpp ku ci nekk am na mbooloom boppam moo xam ni ñi ngi defar ab liggéey bu rafet di ko jaar ci fis mën a jaar ci doxuk bokk léegi muy communication. léegi nag ñu ànd nag ubbi benn mbooloo boo xam ni ñii ñu tudd ñëpp sëñ Modou gàttal na ko ndax waxtu wee ko laaj mais fukk yeeg benn mën nañ ñi juróom-ñeent yëpp kenn ku ci nekk am na mbooloo boppam mbooloo yooyee nag ñoo àndaat doon benn mbooloo kon loola fédération lay tudd kon loolu moo waral sëñ Modou di jëfandikoo baatu fédération ci loolu ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp waaye ñi ngi ñaanal ñëpp waaye ñi ngi ñaanal ñu jàpp ci liggéey bi docteur Khadim Sylla itam dinaa ci wax tuuti jot naa ko léegi wax naa ak man wax ju daw yaram mi ngi ci liggéey bu rëy am na lu ko méttee tim ci ñàkk a teewe lii waaye day ni boroom xam-xam dafa bari ay programme benn colloque bu ñuy def boo xam ne mënu caa ñàkk a bokk ca la dem nee na bu fekkoonte ni damaa nekk Ndakaaru te nekkuma ci lu ma tënk dana ma jaral taal sama oto wiññi ko fi saasi ñëw teewe si lii ndax xaaruma lenn ci sama dund lu dul nu ma defaroog samay bokk kon loolu lu rëy rëy la nu mu waxee kon sëñ Modou mas naa jàllale kàddu gi jëkkanteeg waxtu wi ba ko defee mu bañ a tàbbi ci li yàlla moom incha allah fa lillahi alhamdu wa shukru. mbokk yi fi daje yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm di kontaan lool ci bis bi nga xam ni Modou Dia moo dikkoon ca Njagure yi boobaak léegi mën na yaari at di toppatoo lii jëm ci sunu maam ji nun ñépp dañuy déggante rek nun ñépp di Amari Dia man maa nga jóge ca Njagure yi léegi man maa nekk ci Njagure yi waaw Njagure yi ña fa jóge woon nekk ci Touba gi ñooy man ña fa jóge woon nekk Ngaar ñooy man ña fa jóge nekk Thiamène ñooy man ña fa nekk jóge Louga ñooy man Balla Caane moom mu ñuy wax ñëpp am na ay doomi baay ay ñu mu bokkaloon baay waaye ñoom ñëpp sama njaboot dañuy fii toog ci jataay bi Ceerno Jaw mi nga xam ni moom lañu nekk ci këram moo dox lii moo yenu lii moo àttan ñëpp te yàgg na ci moom yal na ko yàlla dëgëral taxaw kooku njabootam maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp dégg naa nag ku nekk di tudd maam ku ne di tudd njax ku ne di tudd fa mu dëkk ca dëkk ba mu dëkk waaye sunu daje bii dafa jafe woon lool ma bëgg bu nu fi jógee nii ñu fi dajee nañu ko toppe noonu jàppe ko noonu ndax xamante wuñu kenn ku ci nekk da nga naan rek Amari Dia te bu dee Amari Dia te sa maam te nga dëkk ca Fuuta baa nga dëkk ca Jandeer man nekk naa Caaroy naam fa ñu fa jóge Jandeer naan ma ñooñu ci njàlla ñu bokk te xamante wuñu woon waaye Modou Dia yi nga xam ni gi ci ñoom la bokk moo dikkoon sama kër maa ngi koy sant ci liggéeyam bi bu baax liggéeyam bi yàlla jàppale na ko ci barkeel na ngeen góorgóorlu sama kàddu du ci gudd waaye bu ñu fi jógee ni ñu fi dajee na ngeen yéen ñépp def ci pas-pas nu dajee ko noonu jàppe ko noonu fu ñu toll nun ñépp nu daje yaat ci bis bi jàppe ko noonu am na it ñoo xam ne ñii wax nañ ci lu am maanaa léegi mbind machine yi bari na yaakaar naa ni doomi Amari Dia yi bari na ci gaañ ñi ñoo xam ne ñii mën nañoo bind ba mu ne gaañ ñi kooku yow Mamadou Dia it na nga góorgóorlu taxaw ci loolu bind ko ay bind yoo xam ne yi buñ fi dajee ëllëg yi ci biir dana am ay fooy yoo xam ne yi kenn ku nekk mën naa yóbbu fooy boo xam ne bii bu xamee Amari Dia nii la bokkee dëkk sàngam bi nii la ci bokkee ki li nga fa nekk mooy kii loolu rek laa leen di dénk man wasalaam